Dendey TV, chaîne mouridisme de Talibé Cheikh Ahmadou Ndoumbe Mbacké. Abonnez-vous sur chaîne. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki daara ji ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm foo leen mën a nekk di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu ko di leen baal xaq te di leen baalu di ñaan yàlla mu boole ñu baal te nangul yi mbooleem sunuy jaamu yàlla yépp. mu mel ni weer wi nga xam ne moo di weeru koor di weeru yërmande di weeru njëggal di weeru goreel nit ci sawara mu ngi tàggoo. baaxoo nañ nag buñ demee ba ci cëppaandaw gi nag ñu am benn waxtaan woo xam ne dañ koy def jëm ci li nga xam ne mooy zakatul fitr, azakay muurum koor. ndax kon mel na ni toll nañ ci waxtu wa wala boog laytee ñu toll ca bareetul. mu mel ni kon waxtaan ci jot na. azakay muurum koor nag buñ ko waxee ay li ñu namm ci azakay muuru koor mooy zakatu lladi tajibu bil fitri min ramadan, mooy azaka ji nga xam ne danga koy génne ngir lan, ngir nga dog weer wi. la nga sañul woon ci weer wi léegi lépp sañ nga ko ginnaaw bi weer wi jeexee. la nga sañul woon ci biir weer wi léegi lépp sañ nga ko. bi maanaam fitri mooy loo xam ne ci luñ la tënkoon, lépp loo xam ne dañ la cee tënkoon léegi ñu tinki la ci. al fitra ne la loo sañul woon léegi sañ nga ko. lu mel ni tey bëccëgu weeru koor ñu ne la sañoo cee lekk, sañoo cee naan, sañoo cee jote ak sa soxna. bi timis bi jotee ñu ne la nga sañul woon léegi sañ nga ko, lekkal naanal jote ak sa soxna. bi nga xamee ne yàlla dogal na nag weer wi ba mat weer ñu tënk la ci bëccëgu weeru koor sañoo cee lekk, sañoo cee naan, sañoo cee jote ak sa soxna. bi weer wi jeexee ñu ne la dogal loolu liñ la tënkoon léegi tënk nañ la ci. bi maanaa léegi jot na sëkk. bu la neexee ndekki, bu la neexee añ, bu la neexee reer. bis boobu nag di bis bu màgg ci ñun jullit yi, di bisub lislaam, di bis bu lislaam yitteel. muy suñ bis boo xam ne bisu ayit la ci ñun, ayidul fitri sax dañ ko koy wax. di bis boo xam ne feetu jullit ñi la. waaye zakatul fitri nag di lu am solo loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko farataal ci aw xeetam. moom la xadis bi di nettali, dañu jëlee ko ci al Buxaari ak Muslim nettali na ko moom it. mu ne dañoo jëlee ci Omar dana yàlla doole koo gërëm. mu ne qaala farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatul fitri min ramadan. lam ca teg sax dinañ ci ñëw, mooy saan min tamrin aw saan min shahirin ala al abdi wal xurri wa dhakirin wa unsa wa saqir wal kabir min al muslimin. waaye ala kulli xaal lim mujj a wax moom dinañ ci ñëw gën ko leeral. waaye li ñu di ëppal solo rek te tax ñu jug mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko farataal ci aw xeetam. yonente bi alayhi salaatu wasalaam kañ la ko farataal nag? mu ngi ko farataal ci weeru saxbaan ci atam ñaareelu gàddaay gi. ndax da koo farataal ngir lan? da koo farataal ngir mu nekk di laabal ki nga xam ne mooy ki wooroon. moo tax mu ni shuriat zakatul fitri fi saxbaan min alsanati thaniya min alhijri li takuna tuhratu lisaim mima xasa an yakun waqaa fih min allaxwi wa rafas. nee na dañ ko farataal ngir ki nga xam ne dafa wooroon mën a laab ci mboolem loo xam ne nekkoon na ci moom ci ay taq-taq. bi maanaam njuumte yi nga xam ne defoon na ko ci weer wi, ay caaxaan ak ay neen, lépp lum ci defoon ngir waru ko cee def rek ngir mu mën a dañ ci moom, ngir loolee mën a dañ. ndax ki nga xam ne itam dafa woor li fee génnewul asakay murum koor gi dañ koy aj bu ko génnee lañ koy door a jox
lañ ko koy door a jotale ci borom subhanahu wa taala waaye bu fekkee génnewu ko nag koor gi duñ ko mën a jébbal borom bi subhanahu wa taala li fekkoon nit ki génnewul asaka borom subhanahu wa taala du mën a nangu kooram asaka mburum koor nit ki da ko war a génne kon kooram door a mat da koo defit ngir lan ala awnu bi maana wali takoona awnan lil fuqarai wal masakin da koo def itam ngir dimbalente ngir ñu dimbali ñi nga xam ne ñoo di miskin yi ak fuqara yi tax ku ne xam na ni ndimbal moom lislaam ji da koo jox yitte ju rëy wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al idmi wal udwan loolu alquran wax wa taqullah inna allah shadidul iqab dee leen dimbalente ci mbaax ak ragal yàlla te bañ a dimbalente ci bàkkaar ak noonu ndax wa taqullah inna allah shadidul iqab gis nga foofu mu ne ragal leen yàlla ndax yàlla mbugalam day lu metti la tatar ko tarum mbugal la kon nga gis ne kon bu ñu dimbalante yàlla mën nañoo dimbali ci am mbugalam man ñoo mooy kon ki nga xam ne day dimbalante yàlla mën na koo dimbali ba mbugalum yàlla mu mën caa mucc musiba yi mu mën caa mucc ki nga xam ne it da koy génne mooy azakay murum koor borom subhanahu wa taala mën na koo jëfal li nga xam ne moo di at taqwa ragal yàlla te ku ne xam na ni borom subhanahu wa taala wax na ci ragal yàlla lu bari wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan nee na képp ko ragal yàlla borom subhanahu wa taala dina la defal ay génn waay boo nekk ci ay xat-xat mu génne la ci ay xat-xat wa yarzuqhu min haythu la yahtasib te it borom subhanahu wa taala dina la wërsëgal wërsëg woo xam ni doo ko foog maanaam wërsëg wu kawe ak njort loolu ñu naan wërsëg wu bari te yaatu ba tey itam ragal yàlla wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajran képp ko xam ni ragal na yàlla ragal yàlla gi mën na koo jural ñu effacer ay ñaaw téefam te ful ab yoolam li nga xam ne moom lay def te yàlla tax borom subhanahu wa ta'ala gën koo bari ndax fa li ñu jëm mbokk yi dara doy fa moo tax te ragal yàlla dina maye loolu dina tax suñ borom subhanahu wa ta'ala di la jéggal say bàkkaar ba tey itam ragal yàlla wa man yattaqillaha fa huwa hasbuhu ba tey itam képp koo xam ne ragal na yàlla mooy koo xam ne yàlla rek a koy doy mooy ki doyloo yàlla te bokk yi wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu ku wakiirlu ci yàlla yàlla taxaw ci say mbir adduna ak alaxira ku doyloo yàlla yàlla taxaw ci say mbir adduna ak alaxira ku dimbali ko yàlla yàlla dimbali la moom la cheikhuna ahmadul xadim di wax ne fa kun bi rabbika al mu'ina vasti'an wa in ista'anta bi ghayrihi la tu'an boo demee bay dimbali ko na nga dimbali ko yàlla keneen koo dimbali ko keneen ku dul yàlla doo dimbali ko mbokk yi ba tey ragal yàlla lim ñu mën a jural bari na wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran waaw ragal yàlla képp koo xam ne def na ko borom subhanahu wa ta'ala dina def say mbir yépp nekk loo xam ne ak jàppandal lay doon lépp lu la jafe suñ borom dina def mu yomb ci yow def ak jàppandal kon mbokk yi jullit yi képp koo xam ne nii rek lislaam yitteel na la wala ngay topp yonente bi lii mu farataal ci yow man nga ko def ndax ma yuti'i rasul faqad ata Allah képp koo xam ne topp na yonente bi topp na yàlla te wa man yuti'i rasul wa man yuti'i Allah wa rasul faqad faasa fawzan azima képp koo xam ne ni topp na yàlla akum yonenteem texe na texe gu mag wa man yuti'i Allah wa rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim mina nabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihina wa hasuna ulaika rafiqa gis nga dara ju rëy yooyu topp yàlla akum yonenteem rek ko mën a maye waaw kon nga gis ni kon zakatul fitri mënul ñàkk ci
ñi nga xam ne ñoom lañ ko farataal ci ñoom ci la ñuy ñëw ci ñan lañ ko farataal xam naa ne ñi mu war ñi nga xam ne ñoom la war damay ragal ne sax dañuy taxawani foofu ngir audio yi bañ a gudd boo léegi incha allahu taala ñu ñëw ci ñi nga xam ne ñoom la war comme wax nan lan mooy fitre ak itam wax itam li nga xam ne moom mooy li tax ñu farataal ko ak jamono yiñ ko farataal kon bu subaa dañuy ñëw insha allahu taala wax ci ñi nga xam ne ñoom la war ak lan la mën a def ci ki koy génne loolu lépp wax nañ ci kon bu soobee yàlla insha allah suba dañuy ñëw ci wax ñi nga xam ne ñoom la war ci kàttanu yàlla insha allah ngir ngeen di mën a am sunu vidéo da ngeen di abonné fii ci Dendé TV bës cloche de notification bu mu dugal ngeen mën di ko jot.